way waxon na la ne inshallah amna tay ben gan bo xamne artiste bu mag la muy def lu reey bir senegambia way amout fofu rek mu ngi def lu reey li nga xamne mom moy bir europe bokay ki gan la te dama bëgg suma gan bi suy yexse rek namako ñepp taatul bu baaxa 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 ba legi nak damay o ki nga xamne mom moy Demba Sabali way taatul len ma Demba Sabali ay ta taatoti len bu baaxa baax Demba thank you very much ño nga bir gudi samedi contane nañ ci yow legi nak Demba dañ na baye nga indil ñu bagage yi then after ñu am interview bu gaata rek Yeah.
nak Yaya Jammeh mokum la ko woy president Alhaji Yaya Jammeh yen ñep ci fojom bi yen ñep President.